mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu ngi nuyu bokk jullit yi fi daje yëpp nuyu yu ànd ak ziyaar ak di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu sell bii ki ñu fi tudd yal na ko yàlla sàmm ci biir ak ci biti. di nuyu mbooloo mi yëpp waaye di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi sunu sang sunu kilifa sunu wayjur di sunu sopp di papa Abdoul Aziz Ndiaye mii toog. sëriñ ñu ngi lay ziyaar bu baax di la jox sa wàccuwaayu maam te di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala bu jàppale la ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud bëgg nañ lool ci jotaay bi ni nga ko taarale ak ni ñu tuddalee njaboot ju tedd ji agsi ak fa tabaarakallaahu toogaay bu njëkk bu sell bii nga def ak ñun ñu di la jéggalu ci toogaay bii ñu toog ak yow ci kaw jéggalul ko sama bopp waaye jéggalul ko sang yu tedd yi yëpp tabaarakallaahu di la ñaanal yàlla yal na la yàlla dëgëral bëgg nañ lool yal na yàlla bëgg jëme ci yow. di nuyu bu baax fa tabaarakallaahu sang bu tedd bii di Serigne Talla Xaaji Talla nit ku dal la te olof dafa ni dal soxla nañ ko ci ndox waaye ci nit la gën a jekkee. ba ma ko xamee ba léegi ci dal bii laa ko xamee te yàgg na nekk amaana duggantewuñu waaye ñu nit dañuy seetlu doomu aadama muy nit ku ànd ak dal fa tabaarakallaahu te am xam-xam. sëñ Talla ñoo ngi lay ziar bu baax di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla sàmm la ci biir ak ci biti. ki tax ma gën koo jàpp nag muy alxaaji Masaw Sow miy tagg Seyduna Muhammad wax na ma yu bëri ci yow nag ndax Masaw du ñu réeroo ci dara tabaarakallaahu yal na yàlla sàmm la bëgg nañ lool ci bokk ak yow jotaay bi tabaarakallaahu nii lañ ko bokkee woon ci ngénte alxaaji Ngañ Demba Guèye mi toog tabaarakallaahu ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu bu baax alxaaji Ngañ Demba Guèye ngañ mi dafa di sunu lépp Serigne Mansour Thiam moo ñu bool ak moom waaye ngañ dama koo téye bu loxo bu nit doon am fukki loxo dama naan téye naa ko fukki loxo ndax dafa am lu ma jëfal moom alxaaji Mbay Jaañ mii aye te wax naa ko fi ci ngénte gi weesu moo di ne dama am ngénte fii ca Morola xam nga nit boo amee ngénte tabaski da semaine nga am ngénte ñi lay ñëwal duñu bari booba ca xar yàlla nit ñi di nekk man xam naa li xew waaw xam naa ni ku ñëwul lañ comprendre naa ko man ngénte googu noonu laa ko jàppee sama waa kër ne ma aj ko ma ne ko damaa gàtt mën naa am duma ci jotati bàyyi leen rek ñu ngénte ko mu jeex nga ne leen la waaw tabaarakallaahu wallaay ndeysaan wallaay waaw ñu ne ma ajal ngénte gi ma ne ko damaa gàtt mën naa am duma ci jotati man daal ngénte jot na daal nañ ngénte rek mu jàpp léeg-léeg nga aj ko di ko yóotu mu lay daw ngénte dafa doy waar yàlla xam na ko waaw ma ne nañ ko def rek ñu ne ma tabaski jub na de ñaari xare yi tege de ma ne yàlla baax na rek waaye xaaji Ngañ Demba Guèye mii ànd ak alxaaji Mbay Jaañ ñu ñëw ba Morola xam ngeen Morola ni mu sore ca réseau Thiès ñu yendu fa nekk ngañ kenn jëkk ko ci tudd bi ak alxaaji Ngañ kii Mbay Jaañ waaye bi ñu tuddee ba pare ñoo tagg yonante bi ñu bokk ak man yendu fa ba timis xam nga loolu du lu tuuti moo tax alxaaji Mbay Jaañ bi mu ñëw waxee bis bi ñu ne ak lu mu mën a doon xam nga Bokor Si Lamine Samba tey la ñuy ñaanal yaayam waaw fa laa jëm après muy sunu yaay gudd fan tabaarakallaahu tey la ñeen fukki guddi yi xam nga lan la ci man xaw ma ko de waaye xam naa ni ay mbokk ngeen doomam lay denc nee na doomam lay denc ba pare suñu ñaari maam yi ñoo bokk ndey nee na seen ñaari maam yee bokk ndey tabaarakallaahu loolu xaw ma ko woon waaye fa tabaarakallaahu bu ma fi jógee fa laa jëm xam naa damay dem dellusiwaat fa tabaarakallaahu alxaaji Mbay Jaañ di nit ku baax di nit ku dal di nit ku yaru di nit ku bëri ay teggin
tabaarakallaahu moom mii moo ma bool ak kilifaam bu tedd bii di Serigne Moustapha moom it moo mat ñu kilifa di nit ku baax Papa Moustapha ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla dimbali la ci biir ak ci biti Alxaaji Lamine Samba ñu di ko nuyu di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla dëgëral bi barakati sayyidil wujud xam nga jotaay bi li ma ci gën a neex mooy kàddu yu rafet yi ñuy joxante mbooloo moo dem nekk amu fa ña ko sekk jubóowuñu waaw mbooloo moo dem kàddu yu rafet amul ca famille ba ñu di ko jokkalante ña ko sekk jubóowuñu waaye jubóo bu amee déggoo am day feeñ ci kàddu xam nga sama góor ga bi may jàngal wolof def ma ni baatu mbokk moo ngi bàyyeekoo ci mbokk mii ñuy lakk ni doom yi takkaloo sësaloo noonu la ñu bëgg ay mbokk di àndi mu ne olof loolu la jël def ko ay mbokk xam nga yonent bi dafa ni al muminu lil mumin kal bunya yasuddu baaduha ala baadi loolu boo koy firi faaw nga yaatal xam nga Lamine Samba tey bu jógee pour tabax kër sëñ Taal bu ciment ñëwee tege ciment day wax ak Lamine Samba naan ko am ana sama mbokk ma te dégg ku ko di mu naan sama mbokk ma mu ne ko ana sama mbokk ma bu ñëwul lekk du sotti ñu ne ko kan la ñu ne ki ñuy wax suuf indi ko ñu indi suuf teg ci watu ciment Lamine Samba bu taxawaaloo tuuti suuf ak ciment ñooy bokk ñu naan ko ana sunu mbokk ma ñu ne ko kan mu ne ndox ñu indi ndox teg ci wetu suuf ak ciment ñu ne woowal leen ñu nit li ñuy wax nit te muy liggéey mool mu ñëw ñuy jaxase suuf si ak ciment bi di sotti ndox xoolal ñoo ngay bennoo bu ñu paree moolkat nekk daf leen di séparer birig yi di xuloo naan kii ñu bëgg a bennoo mu ñuy séparer nii di tekkee fee di tekkee fee ñu ne woo bàyyi leen ko fi ngeen woo ki ñuy wax maçon mu ñëw di cooke di ko boole di tabax di ñëw di cooke di ko boole di tabax ba mu sotti mu muur doomu aadama loola boo lakkatoo ci biiram di jëw sa mbokkum jullit doo nit birikee la gën ndax ànd nañu ba suturaal la ànd nañu ba suturaal la yow nga mën a futteeku ci biir tëdd ci sa kaw lal te kenn du gis sa yaram kon boo bàyyee sa mbokk jàppoo ko birig yi ak la ko wër ñoo la gën loolu la yonent bi di wax al muminu jullit lil mumin ñeel mbokkum jullitam kal bunyan dañoo mel ni tabax yasuddu baaduha ala baadin kenn ki la ñuy jël teg ci kaw moroomam te da koy nangu gaa ñi ma wax leen ne billahi fondement gore kenn du ko raax kenn du ko peinture te du siisu fondement ak a gore fa mu ne rek lay ne fondement moo téye lépp daañu peinture kër gi daañu ko raax daañu teg lamp yi fondement kenn raaxu ko kenn peinture ko mooy nu ñëpp te siisuwul te bu siisoo ñëpp daal ci la loolu la olof dëgg nag ne ab tegale bu jubee ba jiitoo jub loolu moo tax waxante ci ay mbokk dafa am solo ci jotaay yu ne mel ni ñu koy jokkalante sànq ba léegi Xaaji Malick mii di yëkkati kàddu yu rafet di ko wax ci Alxaaji Lamine Samba mu yëkkati di ko wax ci sëñ Moustapha lu ko gën a rafet amul ñi war a ànd bu ñu àndul rek ñu yàq te ànd jekk na lool nit bakken ci xar-xaru kanam bu fa amul woon doomu adama ñaaw lëngoo neex na waaye koo bàyyi mu dem ak ay mbaggam waaye ku la jàpp ko ku la cofit wutu ko wala tastawi alxasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan dontu sax wa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyul hamid loola nag borom cër ko mën wa maa yulaqaaqa illa alladina sabaru wa maa yulaqaaqa illa du hazzin azim yàlla nañ ci yàlla boole ca borom cër yu rëy yi yàlla nañ ci yàlla boole te mat naa bàyyi ci famille parce que la mu fay defar mooy ëpp la fa ndaw ñi di defar ab kër la ciy ñuul di ëkk mooy borom kër góor gu yeewu te am xel dafa nekk ci famille bi di ko ñaanal pour mu gudd fan waaye am ñu ko iñaanee ci biir famille bi góor gi di wuti ñooñee di leen teral pour bëgg moom ñëpp am bis mu dem tukki di ñëw
koñ bi jàkkaaru këram mu dem bay waaj a dugg fekk fa ñetti xale ñu taxaw. xale yi ndax dafa am ñu bokk ci famille bi ñu leen yónni ne góor gi bu ñëwee nee leen ko mbedd mii ku fi jaar balaa ngaa génn bopp koñ bële te tàccu woo da ngay dee. bala ngay dugg faaw nga tàccu yu metti door a dugg ci koñ bi wala nga dee. góor gi di borom xikma xale yi dañoo daanal kàddu gi Xaaji Maalik téyal ma rajo bi góor gi def loo xam ni ne waxoo leen fi dara daal di dugg ci koñ bi romb dem xale yi comprendre nañu mais tàccu na. fii moom waxoo leen fi dara. bi mu génnee ba ca bopp koñ ba fekk ñetti mag ñu taxaw ñu ne ñun de ci famille bi la ñu bokk ñoo yónni woon xale yi pour tiital la waaye yëg nañ ni mën ngaa yilif ñëpp tey nag ànd nañu ak yow. moo tax nit boo yilifee ay nit da nga leen di yilif ak ñeent fa laay daanalee sama kàddu. Seydi Hadji Malick nee na iza mabtuli tasbir aw u'tita faskuran wa aafi daluman in dulimta tatuubu. Seydi Hadji Malick nee na ñeent yi la ñuy yoree kër. borom kër bu nekkee ci këram di yore ay njabootam wala nit jiite société wala ku jiite juma loo mën a jiite daayire boo amul ñeent yi matoo ji nañ la folli. ñu ne Seydi Hadji Malick ban ak ban sa maam Maodo ne isa mabtuli tasbir bu la yàlla nattoo ci biir mbooloo mi am ku la bëggul da nga koy muñ. nit bu la yàlla nattoo ci say njaboot am ku la bëggul da nga koy muñ bis dina ñëw mu ñëw wut si la. te Habib Sarr nee na ku xëy rek bañ la te defoo ko dara da nga koy muñee ak ki xëy rek bëgg la te defaloo ko dara. waaw mu ne ku ne saraax ci mbooloo junni di la tàcc kenn di la ragajoo ko xeelu ngir bañ la def ko asaka. abdu zakata abdalikum da ngeen di génnee asakay yaram yi. mu ne ci ngay dalloo mu ne yàlla bu la nattoo da nga koy muñ isa mabtuli tasbir aw uutiita faskuran bu la yàlla joxee da nga koy sant. sëñ Talla tukulóor ba ndeysaan ba doomam faatoo am 8 ans am rakkam bu am 6 ans muy jooy xale bi daf ko bëgg loolu tuddee ko sëriñam di jooy yu metti ñu ne ko waaye santal yàlla mu ne boo koy sant muy ray rakkam moo ne la in sakartum la azidannakum waaw bu ngeen ma santee ma dolli leen bàyyi leen rek ma jooy ko hey moo nga ci waaw boo koy sant muy ray rakkam parce que nee na la in sakartum la azidannakum waaw te booy dem ak moom muy def zido fa zido wa zido duna ma saat mu ne bàyyi leen rek ma jooy ko. aw utiita faskuran wa aafi zaluman. Seydi Hadji Malick nee na ku jiite da ngay jéggal ki la tooñ. wa yawma almazlumi ala zalimi asaddu min yawmi zalimi ala almazlum. moo tax Seydi Hadji Malick ne wa aafi zaluman na nga jéggal ki la tooñ. xam nga jéggal ñàkk a pexe dafa am waaw yàlla dafa ne fa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi waaye wala in sabartum la huwa xayrun lissaabirina wasbir wa ma sabruka illa billahi. léeg-léeg nit dina muñ te yàlla taxul dafay yëg ni ki mu nar a songaa ko ëpp doole rek mu ne muñ naa ko. àndoog Mbaye Diagne maa ngi tëj sama kàddu wa afisalu man in zulimta tatuubu boo tooñee nag nga jéggalu balaa ñëpp di teew. Seydi Hadji Malick nee na ñeent yii la ñuy yoree doomu aadama. dama koy jox addi yonent bi montre bu seer. Allahu akbar. jar na ko de wallaay jar. parce que ñi ñuy waar ñun boobu yëpp ñun waaru wuñu man tey laa musa waaw. te am naa lu ëpp juróom fukki at. déglu naa oustaz Pathé Fall oustaz maa di Darame oustaz Jong oustaz lii mais tey li ma dégg maa ngi lay waatal ci alquranu karim tey laa musa waaru. waaw macha allah ah Maodo macha allah. lii ma koy jox nii sëñ Fallou Mbacké transitaire moo ma ko jox. muy montre bu seer. dama ko koy jox moom addiya yonent parce que daf ma waar ma waaru. mu jaaree ko ci aj bi. jaaree la ko ci tabax. ak lim ci wax ak niñ leen tàqalee ak niñ leen boolee
te ñu ngi ciy dugg tax xamuñu ndekete kóllëre la lu tàqali ko la woon ñu boole waat yàlla nga gudd fa mais ñu mel ni yéen dañ leen a war a fay pour ñu wax ñu mel ni ñun dañ ñoo war a fay pour ñu noppi barke alxuraan damaa toog ci benn jotaay diine bilaay tafa nit ki kenn ku ci nekk li ngay butéel bu nekk la nekk ca sañ bu ne rek la muy xeeñ moom la butéel ba nekk ma toog comme bii rek diine ma yëkkati kàddu paa bi ne ma yow ne ci làmb lañ la gën a xam tu as vu est-ce que gis nga waaw fi ma kari kàddu te xamul war ma wax ci wàllu xamul non war ma wax ci wàllu woowu parce que ci wàllu ñu féete moo tax mais ñu mel nii dañ leen war a fay pour ñu wax ñu mel ni ñun fay pour ñu wax jërëjëf da nga koy laaj da nga koy laaj lu tax nit ñi di soppeeku Sidi Ahmed dañ lay laaj lu tax nit ñi di soppeeku ak lu tax kàkkataar gisatuñ ko. ndeysaan wallaay ndeysaan wallahi wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ndeysaan Lamine loo jur yonent bi nga ko tuddee wallaay ndeysaan yaay xaritu buur géwël borom XFM wallaay ndeysaan Lamine yaa baax Séeri Maam Jaara ak Ajaay dama la fay pour un nopp jërëjëf yàlla na nga muurloo baat bi kon jox ma sama xaalis Général Malick déet kon jox ma sama xaalis jox ma sama xaalis yàlla na nga muurloo baat bi neex na de barka masha Allah waaw gis nga misaal bi wallaay ndeysaan barke borom Tuuba di ko non misaal mi yàlla da koo wàccee wallaay ndeysaan dafa misaal mi yàlla da koo wàccee ci jotaay wallaay ndeysaan mooy wax kenn doyelu. waaw kay wax jëpp bëgg kon yàlla wane na boppam ci jotaay kon li ma doon wax ni am na ñoo xam ni dañ leen war a fay pour ñu nappi am na ñoo xam ne dañ leen war a fay pour ñu wax wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan misaal bi rek dafa teew fii wallaay ndeysaan kon sëñ bi wallaay ndeysaan yow da nga war a feeñ fépp te soo ma ko mayee macha allah. soo ma ko mayee man dinaa la liggéey fii plateau spécial TFM wallaay ndeysaan nga ñëw toog wax askan wi dégg wallaay ndeysaan parce que yow yaa war a wax man lu ma daaneel yombul de man garmi laa de xam nga ñaataat laa def ci métier bi ñaar fukki at ak juróom wallaay ndeysaan 25 ans te li plafonné yooyu yëpp mooy dem naa ci ba siyaare ji yonent bi sallallahu taala kon plafonné naa wallaay ndeysaan yow yaa war a wax wallaay ndeysaan jërëjëf jërëjëf wala bokk nga wallaay ci ñi war a wax jërëjëf Hadji Lamine Samba yal na yàlla fay la jërëjëf ah fa tabarakallahu mën ngoog ñeent yooyu daal Maodo ngay nag ku yilif daal war nga koo xam kër nag dafay am ñeent ki yilif ki ñu yilif ak ki yilif ak kilifa ak ki na fàng Hadji Ngañ ñeent yooyu rek a am kër kilifa ak ki yilif ak ki ñu yilif ak ki na fàng ka ca gën a rakkaaju nag mooy ki na fàng waaw ki magam nekk bitim réew dépasse kër gi di jaaree ci loxom ku yëngu mu yuuxu la dafa ne fàng rek waaye du ca dara parce que olof nee na bu ndox ballee neex du ndox maa neex fa mu ballee moo neex ndox bu ballee neex rek Hadji Malick du ndox maa neex fa mu ballee moo neex wal baladu tayyib yaxruju nabatahu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida moo tax jigéen bu baaxee rek lépp baax jigéen bu baaxee rek lépp baax fa tabarakallahu moo tax toogaayu sëriñ bi rek la ñuy bàyyiwaale xel waaye daal sayiduna muhammad xaalu nahaaran wa laylan xiila dalika mahmulun li makkata aydan fa'tabir wa xummi Seydi Hadji Malick ku yéema la xam nga dañu doon werante sa maam yonent bi kañ la judd ñii ne guddi la ñii ne bëccëg Seydi Hadji Malick ne du ma ci weddi kenn ndax Maodo looluy jikkam toog na nit ñëw di ko wax ci laayeen yi moom Seydul Hadji Malick ne ko sunu mbokku laayeen yi bu ñuy yeesal njàpp dañuy dem ba ci ëm ya Maodo ne du manqué mu ne xoolal tisbaar heure biñ koy julli dañuy dem ba 3 heures Maodo ne ñoo ngi ci diggu heure bi de
mu ne doom yi juddu rek ñu may ko jëkkër Seydi Hadji Malick ne njaaloo du fa xaj wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ barakallahu sëñ Sidi Ahmed